94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen woy leen di toppal 94 Walf Sénégal ma ñëwati ci sëriñu buxaabe yi wala sëriñ yi nga xam ne ni ay jabar la ñuy def jabar lépp si njabar rek lañ ko teg si njabar li ñuy def lépp ci njabar lañ ko teg ma ñëwaat ci sëriñ yi nga xam ne ay sëriñu businessman lañ waaw sëriñ yi nga xam ne lu ñëw rek ñu taq ci rëpp football bi commencé tina ñu ngi génnati ndànk-ndànk kenn ku ci nekk yaa ngi wax ak wanewu waaw di leen wax ne rek maanaam lii yëpp rek je pense que rek mooy fi réew mi toll la rek waaye ñii ñëpp ñu koy def ñu baree bari ay ndaw lañ amuñu fun jëm liggéey amul ci réew mi voilà amuñu ay centre yu ne joxuñu leen ay moyens projet ñu dugg ci mbirum sëriñ ndax moo gën a gaaw moo gën a yomb te moo gën a nooflaaye voilà léegi nag bu football amee nag ñoom ñëpp ñuy génn kenn ku nekk di wax naam du ma weddi ñëpp ndax kenn ku ci nekk la yàlla may waaye bari na ci ñoo xam ne moom dara xamuñu ko voilà réew mi nag dina dem ba toll foo xam ne ñii ñëpp nekk ay ndaw di sëriñ tur di def yooyu bis dina ñëw ñu dajale leen ñoom ñëpp ci saal kenn ku ci nekk la nga man nga pratique ko wane ko ca fañ leen dajale nga wane ko la nga man nga wane ko ñëpp di ko gis soo manee dinañ xam soo mënul dinañ xam ñi man ñu bàyyi leen ñu continuer ñi mënul nag ñu yóbbu leen ci tool yi jox leen ay projet bàyyiloo leen parce que loolu yëpp ça pense que lan la réew mu doxut réew moo xam ne rek voilà liggéey fi amul rek moo tax mais boo xoolee tey sëriñu boxaabe yi di wax ci football di wax ci ay lamb daanaka dañoo amul fu ñu jëm wala ñu ci ëpp bokk wër nañ àdduna bi ba ñëw toog nekk ci ak sëriñ dangay gis ñoo xam dañuy nekk ci ay réew nekkuwun fa woon lu dul jaay ak jënd bu ñu xëyee ñibbisi fii ñëw nekk ci ay sëriñ après ñu yor seen appartement voilà di wax ni sëriñ lan léegi su ko defee nag voilà xam nga sénégalais yi moom dañoo fonk loolu sëriñu tariyaax yi nag laa wax sëriñu boxaabe yi voilà waaye nag am na si sëriñ soo xam ne moom ñooñ jàpp nañ seen njàmbur seen yoon nekkut ci voilà ndax Sénégal ñoo ko bokk bu fekkee tey loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk te lu baax dong lañ bëgg te yéen ñëpp lu baax ngeen bëgg te xam ngeen avancement Sénégal moom mooy seen avancement kan Sénégal fu mu demee di wuti ndam dañ ko war a ñaanal waru ñuy xool conséquences yi ci même conséquences yi sax bu ngeen ko gisee même bu fekkee gis ngeen loo xam ne ci Sénégal sax waru leen koo wax parce que loolu baaxul ci yow mi nga xam ne yaa nekk sa réew loolu day mel ni yow bëggoo sa réew waaye loolu yëpp rek je pense que lan la business ngeen di def da ngeen di woo nit ñi ci seen bopp waaye daa am fu ngeen koy jaar faaw football bi ñëw wala lamb bi ñëw ngeen ci wane seen bopp ci côté yi ngir nit ñi mën leen a gëm du ma ne nag amul ñu ci mënul mais ñu ci ëpp mënuñu dara xamuñu dara dañuy raaxaale ci mbir mi xam na ni am xëy amut demuñu fenn ñu ne nag xaar ñu sóobu ci football bi amati na bu ko defee nit ñi gëm leen ñu jël xaalisu jàmbur yi lëma soog ñoom voilà te duñ ci mën a ra voilà kon ñii ay ndaw lañ yoo xam ne nii dañoo amul fun jëm wala ñu dox bu xamutoon fun jëm ñu sóobu ci ak njabar parce que ay gone yu ndaw doo nga koy def voilà kon bàyyi leen xel loolu bu baax a baax beneen bi ci des tamit moo di voilà kan Sénégal ak Gambie voilà waa Sénégal ak Gambie voilà ku ci mën a ñaan nga ñaan ci loolu lañ leen soxla ci Sénégal boo fi dëkkee da ngay xool li avancé réew mi ci côté yi nga nekk yëpp waaye bul xool li nga xam ne ni arrangé wul Sénégal nga koy wax publiquement Sénégalais yëpp di ko dañ leen di jéppi fi te nit ñi baree bari nag xam nañ leen ñu bari génn nañ ci lii ngeen nekk ndax am na ñoo xam ne xaw nañoo dee ci sëriñu boxaabe yi ndax xaalis lañ leen di jox te lañ leen di defal dara lañ ci dul gis suñu borom moo yor lépp gis na suñu borom ba mu la bindee ci asal boobu nga war a nag xam ne maanaam lépp lu am ci àdduna rek moom dogal ba ci moom la nekk voilà kon yeneen yi ci des yëpp rek daanaka mën naa ne voilà ñaan nag ñëpp a koy def mën ngaa génne fii sax am ku la ñaanal say aaju fajo koo xam ne xamante wu yënguwut ci ak sëriñ ci yënguwut ci dara bu la ñaanalee sa aaju fajo suñ borom moom ki muy nangu ñaanam yaakaar naa ñu ngi ci biir mbooloon waaye ñii di xëccu fii yor ay yat fii jëm fee ay xale yoo loo xam ne jëmuñu fenn ñuy dugg ci